alhamdulillahi alkarim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ala istiqaali bi furudin wa sunan baax di leen siyaara te di leen ñaanal aw yiw ñu wéyal kon jotaay bi nga xam ne ñoo ko doon amal ak yéen rek seen diinu nasiha ñu wéy di leen indil kon li nga xam ni mooy naafila waaye ginnaaw bu ñu leen indilee woon nawaafil yi nga xam ni mandub la indil leen yi nga xam ni tam sunna muakkada la waaye dañoo delluwaat kon ci téereb Sëriñ Tuubaa bu tudd Masaalikul Jinaan rek mu indilaat leen ko ci tënk ci ni mu ko waye wayu neex lool waaye mu boole ci nag wax la njariñi naafila yooyu nag ndax nga gën cee sawar nag wax la seen njariñ incha allah dana ko tënkaat ni ñu la ko tënkale woon ci wesar bi ci Muxtasar si Xalil waaye dalay indilaat boole la ca nag li nga xam ne mooy seen njariñ nag mooy bunt boobu muy wax ni ko faslun fii tafsili ma tuammaru bil awqaat mu ne di bunt la boo xam ni daf lay teqaleel ni nga xam ne noonu la ñuy dundale waxtu yi mu ni wa akkadu nafla bu haydal maghribi sittan aw isna tayni an xayri nabi mu ni wa akkadu fedd lañu an nafla naafila bu haydal maghribi ginnaaw timis sittan juróom benn raka aw isna tayni wala ñaar raka an xayri nabi muy kon hadis bu jóge ci sallallahu alayhi wa sallam mu ni kon feddal nañu lool daal julli ñaari rakka gannaaw timis wala juróom benn rakka incha allah bu la indilee naafila yëpp nag dana indilaat nag seeni njariñ mu ni wa qabla zuhrin arba'an wa ba'daha wa qabla asrin arba'an la ba'daha mu ni wa qabla zuhrin ginnaaw tisbaar arba'an ñeenti rakka wa ba'daha ak ginnaaw tisbaar wa qabla asrin ak lu jiitu tàkkusaan arba'an ñeent la ba'daha mu ni ba tey kon sopp nañ lool ku naafila ñeent rakka lu jiitu tisbaar waaye naafila waat tam ñeent rakka ginnaaw tisbaar ak nga naafila ñeent rakka lu jiitu tàkkusaan waaye nag nee na waxuma ginnaaw tàkkusaan nag moom xam nga li tàmbalee tàkkusaan ba ginnaaw tàkkusaan ba jant nag dañoo sipp ci naafila waaye kon arbaxa yi mu lay wax nga jàpp ni ñaar rek nga koy def nag boo julee ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal moo xam li jiitu tisbaar la ak li ci ginnaaw ak li jiitu tàkkusaan mu ne waa kasa baxatal xisa wastahsanu tahiyatal masjidi bayano mu ne waa kasa ni ki noonu baadal isa ginnaaw gee wastahsanu rafet nañu moom it ku ci naafila fii waxula ñaata rakka la waaye moom it nu lim ba tool rek baax na waaye biñ ci gën a miin nag te mu dëppoo sunna mooy fukki rakka ak ñaar ak wetar waaye boo defee ñaar rakka sax nag baax na muy safa ak wetar jooju ngay def nag safa mooy ñaar rakkaay naafila yi nga tëje ko wetar wala nga def ñeent def safa ak wetar def juróom benn def safa ak wetar waaye daal sopp nañ lool ku naafila ginnaaw gee rawat na nga def sax li ñuy wax tahajjud man nelaw ba guddi nga yeewwaat naafila sopp nañ ko lool ak li ñuy wax tahiyat mu ni kon waaw tahiyatul masjid mu ni wax ak sa niki noonu baada isaa gina wastasno rafetlu nañu tahiyatul masjidi nuyu jàkk ba un ci ñaari raka bayyenoo biral nañ ko mu ni tahiyatul masjid rafet nañu lool koy joxe ñaari raka moo saa boo dugg see jàkk ji te waxtu dëppoo waxtu naafila nga julli ñaari rakka nag du yoo ko jàkka ji loolu nag kiy ñëw ci jàkka ji dafa sax tax ñu wax waaye ka fay jaar di jàll rek moom jéggal nañ ko loolu nag masalan jàkka ji nekkan buntu sarale nga jaar ci buntu dugg ci jàkka ji jaar ci be génn dem kooku tahiyat masjid mën na ko bañ a war mu ni wal witru akkadoo alal mashhuri min kulli sunnatin bi xayri suuri mu ni wal witru muy witar muy benn rakka boobu nga xam ni ci xaaj bi njëkk bi ci lañ doon moom lañ leeral mu ni moom day akadoo fedd nañ ko lool alal masuuri ca la gën a siiw mooy kon borom xam-xam yëpp de feddli giñ ko feddli mu tiim julli sunna yëpp ànd nañ ci min kulli sunnatin ci bépp julli ci bépp sunna bi xayri suurin ci loolu waxi
mbóorant maanaam wax ju dul dëgg nee na wax ji daal ju dëggu la mu ni waaw kon witr nee na ak feddleem daal ci mu tiim bépp sunna lu moo gën a siiw daal maanaam borom xam-xam yëpp dëpp na ci wax ji du waxi ay caaxaan mu ni waraxabu fi rakatay ni lil fajar falaysa tuqda xayruha fi mastahar min annawafili fa tuqda li zawal kama bihi nas xalilu du nawal mu ni waraxaboo xemmem loo nañu itam kuñ xemmem loo mooy ki diwoon diini sallallahu alayhi wa sallam moo noon rakaatal fajri xayru min ad-dunya ma fiha ñaar rakkaay fajar moo gën àdduna li ci biiram kon mun xemmem loo nañu fi rakkaate ni ci ñaar rakkaal fajar ñeel fajar falaysa déet tuqadaa ñuy fay xayruha budul moom genn jullik sunna gu ñuy fay gudul ñaar rakkaay amut bi ma stahar la nga xam ne siiw na mina nawaafil ci ay naafila fa tuqadaa def na ko fay li zawal maanaam li zawal ba ci jàngatu jant ba kañ lay tàmbali kon bu jant bi yëkkati ko ba man 3 mètre ba naafila dagan ba jant bi jàngatiku mu ni kàmma bi ci nga xam ne nasa yaxal na ko ak xalil sur nawal kay borom maye xalil mooy muxtar si xalil téere boobu cëpp li ñuy waxtaan ci fiq ci lañ koy jële mooy téere bi gën a mag ci fiq maali wala gën cee matale bokk nee na moom nas bi moo koy doon mu ni wamantala alam fiha amin min kulli adain tudirru lam amin mu ni wamantala koo xam ne jàng nga alam mooy alam nasra ak alam tara fiha ci moom julik suba amin kon dina nga mucc min kulli adain ci bépp noonu tudur boo xam dina lor lam amin mu ni wax ji day du waxi njuumte mu ni wasitun aw sintaani waaw kon ñu saraal yi tuuti mu ni koo xam ni jullik fajar googu ñaar rakkay jàng ci alam nasra ak alam tara nee na daga mucc ci bépp noonu buy lore loolu de moom itam lu rëy la lu jar dabu ji wax ji nag imaam Xasaali moo ko wax moom alam tara ji alam nasra ji nga xam ni imaam Xasaali mooy borom xam-xam mag boobu rek donte la am na yenn ci fuqaha yu koy yu jam wax ji itam di ko askanale xëy na ci bidaawaay daal lu imaam Xasaali wax Sëñ Tuubaa ñëw dëggalaat ko yaakaar na ni jar naa jàpp nag ku yebu jàpp ci loola mu ni wasitun aw sintaani aw samaanu waxta duhaas tahaba dayaanu mu ni wasitun juróom benn aw sintaani wala ñaar aw samaan wala juróom-ñett waxta duha waxtu yor istahabaha soppaloo na ko ad dayaanu buur bi mu ni kon ba tey waxtu yor mooy waxtu jant bi yëkkati ko comme nañ ko ñetti mètre jëm kaw mu ni sopp nañ ci ku ci julli juróom benn raka mbaa ñaar mbaa juróom-ñett waaw dañu wax nag bu mu ëpp juróom-ñett ndax bu ëppee juróom-ñett na ngay wute ak sunna waaye ne moom kon sun borom moonu wax ñu moo digle ni julli googu kon lu ñu sopp la sun borom ci boobu moo digle ni julli yor lu ñu sopp la moo ko sopp la mu ni waman yu salli ba bu'aydal maghribi fa sa'yuhu yumna li sahyi nuxubi mu ni waman yu salli ku julli baaw ñaar bu'aydal maghribi ginnaaw julli timis fa sa'yuhu kooku di jëfam ya yumna dinañ ko askanale li sahyi nuxubi ci jëfi sang ya ci jëfi way tànneef ya kon ku julli ñaari rakka ginnaaw timis naafila ko neen day kooku jëfam yi dinañ ko askanale ci jëfi way tànneef ya jëfi sang ya mu ni ba tey ci timis lay wax mu ni waman yusalli ba'daha waawan sabat walam yufassilha biso in adalat law ibadatan tafi mustahsana indal ilahi misla haddi baysana mu ni waman yusalli koo xam ne julli nga ba'daha ginnaaw moom timis waawan juróom benn rakka asbatat saxal nañu ni
walam yu fasil haata te jokkoo teqale woo ca maanaam jokk diggante boobu ak bi nga julee timis ak bi nga julli juróom benn rakkaa yooyu maanaam waxoo fi jenn wax ju ñu ñaaw bi soo in ci leen lu ñaaw wala misalta teqante la waja lu fi soo in leen lu ñaaw xadalat kon ñu yemale laak laxoo ñu yemaleeg xadalat kon ñu yemale laxoo ñeel ko moom waajuju juróom benn rakkaam yooyu ibadatun jaamu yàlla goo xam tafi dana dikke mustahsana te duñu rafetloo indal ilaahi fa buur ba misla haddi kem li mu bay misla haddi bay comme li mu fukk ak ñaar sanatan ci ayat waaw li mu bëgg a xam mooy koo xam ne julli nga ginnaaw timis juróom benn rakka te toftaloo ci jenn wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw bi nga salmalee timis ak bi ngay julli juróom benn rakka yooyu nee na kon day sa jëf ji day yem ak jaamu yàlla goo xam ni gu ñu rafetlu la fa yàlla mel ni jaamu yàlla fukki at ak ñaar jaamu yàlla fukki at ak ñaar loolu diree na lool juróom benn rakka nga naafilu ginnaaw timis ñu fay la ca gam ca yiwu tol ni jaamu yàlla fukki at ak ñaar loolu day lu màggal rëy la kon xam naa dañuy yëkkati fa jotaay bi rek incha allah bu tasewaate ak yéen beneen jotaay yeggale li nga xam ne moo des ci naafile ak seeni njariñ kan waxoon nañ naafile yëpp waaye njariñ yi la lay wax fii day daal wéy kenn tisbaar takkusaan yoor macha allah ba bunt bi jeex dañ leen ko indil incha allah yàlla tasewaat ci jàmm yàlla defal dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.